abonné leen fii ci Salam TV mbokk yi su ngeen bëggee am xibaar yu wér te wóor dañuy di abonné fii ci Salam TV soo bañee dara raw la ci Salam TV abonné. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli mbokk yi ginnaaw bu sant yàlla julli ci yonante bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu di leen nuyoo fañ laan leen nuyoo fii ci Tëngéej ca Juma Xeer wala bokk te wetu Juma Xeer seet si waat rek kenn ki ngeen mi jàmbaar ki nga xamante ni ñu ngi wuyoo turu Oustaz Abdoulaye Sène bu leen neexee itam ngeen ni Abdoulaye Sène Ixlaas wala Abdoulaye Sène soppay Sambay xam naa ne moom boobu tam da koy yëngal bu baax a baax xam nga ñun balaa ñuy commencé waxtaan dañ koy bëgg a yëngal bu baax tàngal yaram bi mu mën a gën a mën a wax ak askan wi tey nag dañu ñëwaat fekk ko fii ci béréb bu tedd bi nga xamante ne gis ngeen décor bi ay mbir yu doy waar yoo xamante ne rek lépp njëriñ la incha allahu taala di nuyu mbokk ñi seetaan ñëpp à travers Salam TV fii ci Sénégal ak biti réew ndax Salam TV mu ngi fépp ñu ngi koy bàyyi xel fépp ñu ngi leen di nuyu Oustaz Abdoulaye Sène maa ngi lay nuyu ma bàyyi la nga nuyu ñi lay seetaan à travers Salam TV. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu Salam TV ñu lay fay nuyoo waaye di nuyoo ko ziyaara ñay seetaan seen bu am solo bi muy Salam TV nga xam ne seen bu mucc ayib la. di nuyu ko ziyaara mboolem ñi ñuy seetaan ci réew mi ak ci bitim réew bismillah. Oustaz tey ñu fekkaat la fii ci béréb yi tey fii ci Tëngéej ci wetu Juma Xeer fii nga xamante ne miin nañ ko tey ñu gis décor bi Oustaz waaye itam Oustaz ci liggéey bi tey ñu bëgg a waxtaane lu am solo mooy loo xamante ne tey bëgg nga ko baaxee jaam ñi ci wàllu faj waaye itam mu am lu bees la nga xamante ne am na fi ndax saa su ne rek mbir yi day gën a yokku saa su ne aussi itam nit ñi dañuy gën di ñëw di découvrir yoo xamante ni mooy yu baax yi nga xamante ne yaa ngi koy def tey Oustaz lan nga indi nit ñi tey lan la ñu war a waxtaane tey. Abdoulaye Salaam muy lu am solo. dinaa ci am kontaan de mbégte lool ci faram-fàcce li nga xam ne moom nga fi fekkaat tey moom nga fi fekkaat laay wax ndax daan ko fekk ak na nga ko daan fekkee waaye tey dañoo indiwaat yeneen mbir yoo xam ne lu mat a faram-fàcce la Abdoulaye Salaam du ñu dañ saa su ne di xootal suñu waxtaan waaye du ñu dañ saa su ne itam du xootal suñu gëstu ngir xam lan moo mën a jëlee askan wi nga xam ni suñu doon nattoo na leen ci wàllu rab wala nattoo na leen ci wàllu cat wala nattoo na leen kat ci njabar goo xam ne mu leen di gàllankoor ba tax na nag saa su ne ñu ngi ci gëstu bi bi mu fi ñëw kay da nga fi doon fekk yoo xam ne dañ koy traité yu bëri waaye tey dañoo toll exactement ci buntu boo xam ne ñëpp a ngi daw wut si ko muy gaam bi nga xam ni dinañ ko présenté ci kanam incha allah nga xam ni la nit ki daan joxe ay millions te amaana du ci gis résultat ñu tënk ko ci gaam boo xam ne soo ko jëfandikoo da ngay yëg ni ndekete kii doon a mën kii saaga. kon tey Oustaz gaam bi la ñuy waxtaanee. mbokk yi yéen ñi seetaan topp leen ñu ànd ak yéen ak Oustaz Abdoulaye Sène ci gaam bi Oustaz lan mooy gaam bi. Abdoulaye Salaam alhamdulilah bi izzati wa jabarut ñu ngi santaat bu baax di ñaanal ñi ñuy seetaan suñu borom dafa leen saxaat daarayin gaam bi dañoo boole ya nga xam ne day gàllankoor doomu aadama maanaam lay gàllankoor doomu aadama tukkee ci cat la koy saafara lay gàllankoor doomu aadama tukkee ci njabar te mooy liggéey la koy dindi bu mu set wicc lay gàllankoor doomu aadama tukkee ci rab la koy faxas ci yaram bi génn ko bu mu set yooyu la ñu boole def ko muy gaam boo xam ne
dañ koy jëfandikoo yëg ni la fi nekkoon dañ na. Abdoulaye Salam bari waa dañoo xam ne la ñu yoroon jeex na la ñu yoroon yàqu na la ñu yaakaaroon lépp tas na lu ñu yor du toog njaboot ji jaxasoo na xuloo guddi xuloo bëccëg feebar guddi feebar bëccëg fekk am na kàccoor bu dugg ci béréb booba ci famille bi te mooy rabu shayatin yi man leen jaxase nag ba pare jaxase gu doy waar goo xam ne. kër yaa ngi tas de oustaz. waaw te lu ñu xam ne nag lii rab la dañuy jàpp ni normal la. diw daal moo soxor rek moo bañ. diggante sax liggéeykat ak koy liggéey. ak liggéey bañ nit ci defu la dara mu am ci yoo xam ne njabar la jël doomu jàmbur dugal ko ci yu kenn xamut. loolu doy na waar muy lu gën a bon gën a yées li gën a yées ci askan maanaam li doomu aadama def bokk na ci njabar ña koy def yal na yàlla gindi leen yaram mu am yoo xam ne catali ngalankoor ba la ñu yoroon yoratuñ ko la ñu mënoon mënatuñ ko lañ attanoon ko ndeysaan Abdoulaye Salam ba loolu amee nag ca ñu takkaayuwaat ba dëgër gëstuwaat yu xoota xool sirru yi maanaam ya nga xam ne day génne nit ki tolof-tolof ya nga xam ne nit ki day dem ba jaaxle xamatul fan lay jëm yenn ay loxoom mu mel ni dañ koo fekk fa mën a jëm ko loxo yëkkati ko dañoo yor yooyu te moom mooy li ñu def ci gaam yi nga xam ne incha allah dañu ko présente Abdoulaye Salam muy lu am solo loo xam ne dinañ ci gën a ñëw bismillah. muy loo xamante ne mbokk yi dégg ngeen ko mu nekk composition boo xamante ne oustaz wax na ko bu am ay mbir yi mu boole ci ginnaaw bu mu defee ay xeltu ak ay gëstu ci produit yi nga xamante ne am na ko mu boole ko nag muy gaam boo xamante ni gaam bu am solo la ndax kat wax na ko ci ay mbir yoo xamante ne nit ñaa ngi ko jëflante wàllu njëbeer waaye tam li xamante ne ay seytaan ñoo koy def ci nit ñi tasum sëy ak jaxase nit ñi feewaloo bi xuloo bi bëri na accident yi bëri na réew mi mel ni daal réew bu ñu war a sàng la ndax nag li xew jamono ji ci réew mi kenn xamul lan la oustaz kenn xamul la koy def mu mel ni nag ñu yàlla daf ñoo bindaale ay yeneen mbir yu mel ni ay jinne ak yooyu noonu xam ngeen ko donc te nag ma war ko watandiku saytu ko kon oustaz dañuy soobu rek ci composition yi nga xamante ne def nga ko ci wàllu gaam bi da ca bokk pro bii nga xam ne miin ngeen ko ci kër gi mooy mboynu karité. mboynu karité dafa bokk ci gaam yi waaye dinañ ñëw lan mooy maanaam lu muy dox. waaw waaye itam Abdoulaye Salam dafa am lu ñu tuddee matlabu sifa. matlabu sifa. aywa bokk na ci gaam bi itam laa taxaf durrahum. waaw te mooy bu ragal seen lor lan ab junj la maa ngi ci ñëw. am na itam laa taxaf bu ron ba tey dox ci wàllu parfum Abdoulaye Salam dafa am ñoo xam ni dañuy yëg ni seen yaram am na lu ciy dox guddeeg bëccëg rawatina diggu ginnaaw bi moo tax ñu di leen jox mboynu karité bi ci am solo lool te gaaw ci mais su dee catan ci yaram yi maanaam cat de la gàllankoor da cee gaaw lool nag ànd ak loolu nag nit ki ñu di ko jox matlabu sifa bi matlabu sifa dafa am ñoo xam ne Abdoulaye Salam seen biir dañuy yëg ne am lu ciy dox ba ci dënn bi mel ni dafa am luy waaj a génn ñëw ba ci put bi jafe-jafe yooyu lañ am moo xam ngelaw shayatin la moo xam am njabar bu ne seen biir yaram nga xam ne suñu leen joxee matlabu sifa yi suñ koy jëfandikoo incha allah loolu day daal di dañ waaye du doy xam ngeen ni rabu shayatin yi dañuy feeñu ñenn ñi ci pet guddi ngay tiit ci ay gént di xeex wala jaan di la dàq wala di lekk wala boog safit bi tëf-tëfi wala bopp bi metti léegi dañ lay jox parfum bi nga xam ni danga koy tiis ci bopp lal bi nga ne wala sa dënn incha allah xet boobu rabu shayatin ñi muñ ko dootuñ la jege même soo ko laalee ci kër gi xet bi rek incha allah rabu shayatin dañuy daw waaye ànd ak loolu itam nu mu tuuti laa taxaf durran bii matlabu sifaay laa taxaf durran mooy bii nga xam ni la ko tax a jóg mooy am na ñoo xam ne catalin gàllankoor. cat bari na ñu mu gàllankoor oustaz. waaw dafa am cat yoo xam ne ci làmmiñ la am cat yoo xam ne ci bët la bàyyi ko léegi ñooñu nag suñ koy jëfandikoo incha allah dañuy yëg loolu bañ na xam ngeen ni jinne day catu doomu aadama. jinne ba léegi am na ñoo xam ne dama dégg ñu ci waxtaan jinne mën na catu doomu aadama jinne day catu doomu aadama ba tax na doomu aadama ci boppam war nay musulu saa su ne ci lépp loo xam ne ayibu cat la
comme a'uuzu bi kalimaati llaahi taamati min kulli saytaanin wa haamatin nañ ko joxe wa min kulli aynin laamati moo tax ñuy mbokk yi ñu ngi sàkku képp koo xam ne dangaa gis koo sopp mu def lu rafet nga am ci moom mbégte lool yéene ko saa yi ko xoolee ba sikantal ko na nga ne macha allah boobu su ko defee cat bi ci dugg wala nga tabaarakallah waaye diw nu mu yor nu mu def nangam boolee ci ndax bàyyi noonu balaa na ñoo xam ne cat bi cat lañ di gàllankoor tukkee foofu kon li ñu bëgg a wax mooy yow mbokk ñu tënk ko yow mbokk yow mi nga xam ni dem nga fu nekk sangu nga lu ne suuru nga lu ne pàkk nga lu ne bunt bu ne fëgg nga ko chaque jour ak liy metti yëg nga ni am luy dox ci yaram bi bi day metti wala tànk yi metti wala bopp bi wala da ngay énervé wu du xuloo saa su ne di yuuxu sëy bi day am jafe-jafe ku ñëw labat ba dig dem koo labat mu dem dama ni jëlal gaam gii 26 000 francs la lay dikkee la gars yi doon jaxee ay 400 000 500 000 26 000 francs léegi lii yëpp 26 000 francs la 26 000 la Abdoulaye Salam nit ki fu mu mënta nekk ci àdduna foo mën a ne wootal ci 77 ngay ñëw déedéet wootal ci 77 112 16 27 ñu jox la ko nga jëfandikoo ko yëg ni li fi nekkoon dañ na incha allah. bu mel ni gis naa fi sànq rek ay incha allah nga yóbbu ay am na vocal yi ma la woon am na vocal yi ma la jox nga déglu ko nga ne la ñii ay seede lañ waaye dañ may soññ dañ may soññ ci nan laay def ba gën a góorgóorlu ba ña nga xam ne dañoo bëgg a faju te amuñ moyen pour faju mën a faju Abdoulaye Salam oustaz ñen ñi dafa guddi dañuy tëdd guddi seen noppi di riir waaw seen gën yi di tëf tëf yi léegi waaw ku soo wax nag waa ji nga xam ne nag mooy parfum bi léegi moom ngay def rek gis nga gis ni affaire yi commencé automatiquement su dee ba chouette day bàyyi waaw kon maanaam daal bii gànnaay la lii yëpp soo ko amee dootoo soxla sirop bi dañee xaar mu wuti cangat yoo xam ne pour day dindi cat la su loolu dañee xaar mu wuti cangat yoo xam ne pour liggéey su nekkee sama yaram dañ déedéet lii ngay ut mu dindil la cat rab liggéey waa léegi oustaz nag bu dee nag koo xamante ne nag waajur la ndax mën na ko bu ko jëndee mën na ko jëfandikoo ak ay njaboot waaw bëri na ñoo xam ne fii dañuy ñëw jënd ñetti gaam am na jënd ñett am na ñoo xam ne mos nañ ko xam nañ ko fañ daan dañ di fa ran ba bugg a dee xam nga joxe ay 300 000 léegi dañuy yónnee seen 26 000 ak seen transport ñu livré yóbbu leen ko sa yee yóbbu na mbir mi jafewul nañ am yërmande ci malade yi nañ am yërmande ci ndeysaan ña nga xam ne dañoo feebar bugg a faju te amuñ lu ñuy mën fajoo il faut ñu oyofal mbir yi képp koo xam ne yaa may seetaan maara yi nga xam ne xamee nañ laa wax ñaankat yi nga xam ne xamee nañ maa leen tàllaat loxo ñu ëf seen loxo tàng na ñi nga xam ne xam nañ li ñu def laa wax daf leen seen loxo nag dëkk bi neexul waaw jàmbaar ngeen kenn moom leen fay waaye nag ëf leen affaire yi bu leen mere nag ñi nga xam ne am na ñoo xam ne waaye bu yàq suñu liggéey déedéet yàq ma seen liggéey ku ne ak sa sens waaye gaan bi yàlla xam na ni nit fay na xaalis bu bëri ci béréb ay 1 million 2 millions ba mu jëlee suñu gaamu 26 000 bii la faj la wér 26 000 francs rek 26 000 francs ndax oustaz am na ñoo xamante ne ñoom ci néegu sëy te dañuy maanaam dañuy gën a jooy mooy maanaam dabuñ seen bànneex ndax maanaam nekkin ci biir kër gi dafa am yoo xam ne nag ak seen i borom kër waaw am na ñoo xam ne ñu ngi sëy waaye dañuy sentir seen bopp ci sëy bi même su fekkee borom këram mu ngi jaxasoo ak moom sa du yëg dara waaye saa yu gént di sëy nag lépp loo xam jigéen da koy war a yëg suy sëy borom këram ci lañ koy yëg suñu gént laa wax de buy génte waaw nga xam ne dañu am faro wax naka nu itam day am en général ci góor ñi waaye Abdoulaye Salam nit ñi ñoo bëgg lu metti loo leen jàppandalal dañ koy teggi xam nga lu ñuy bëgg na seer na metti na tàng ñu doon ko mën a respecté waaye dama ne gaam bi dañ ko oyofalal ña nga xam ne dañoo bëgg a faju te amuñ lu ñu fajoo ñu oyofal leen ko ci 26 000 nga xam ne dañ koy faju ba wër te gaam bii ñëpp a ko mën a utiliser. waaw amul colorant amul leneen ndox la. non waaw léegi voilà lu am solo loo xam ne. waaw wa nunazzilu mina al-Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin waaye nag wala yazuru zalimin xasara alxuraan gis nga bii rek def nañ ci nangam xisib ak ay ñaan ak ay affaire yoo xam ne tey képp ko xam ne da ngaa lekkoon lu bon lu ne ci yaram bi soo koy naan di ko wëcc
wala mu am ngelaw shayatin bu ne ci bi soo koy naan di ko génne. oustaz kay seede yi ma dégg ci seede yi ma dégg nii doy na waar. ba moo tax nag léegi ñun sonatuñ ci yu bëri am na ñoo xam ne sonatuñ gaam bi lañ leen di jox gaam bi xoolal mu dal di fajal la gàllankoor yi nga xam ne moo la doon gàllankoor kon loolu moom Abdoulaye Salam lu kii la. oustaz di nga faral di wax ni walu rab waaw mel ni daal oustaz moom fii jamono ji yaa tey mbir mi sa loxo. Abdoulaye Salam gis nañ ne yaa ngi ci gëstu ci téere yi yaa ngi ci def bu mel ni daal. Abdoulaye Salam moom yaa ngi ciy xetali jàmm. Abdoulaye Salam wala nga ci sa bopp bu baax. Abdoulaye Salam dafa fekk ni mbir yi nga xam ne dañuy bëri en général mën nay tuus di tuus waaye nag am na façon bàkk boo xam ne soo ko bokkoo da ngay gis automatiquement day mel ni ku soppaliku day gis ni kii nii am na fu mu toll. day yéeg waaw day yéeg man foofu laa toll ci wàllu faj rab tey su ma nit woon ne ma nga jéggal ñu kat kii dafa am problème ñu ngi nii di ñëw damay pàng automatiquement ndax yii ni gi may am ci xeetali ko ak xam gi may xam ñoom nu ñu mën a yàqale doomu adama ñoom rab yi ñaata nit ñu amoon seen njaboot tey tasaaroo nañ te rab ba ko def ñaata élèves ñoo doon jàng tey école mënatuñ teg seen tànk école bàyyi nañ njàng dem nañ Ndakaaru liggéey njànq. kon rab day def loolu. Allahu akbar sa école sa liggéeykaay yàqal la daal ba nga. Abdoulaye Salam ñaata élèves par année ñooy daanu ci classe yi. bëri na jëkki-jëkki yuuxu bu mu yàgg keneen yuuxu ndax ñoom dañuy wootante ñoom seen biir kii day daanu yuuxu rek kee daanu yuuxaat keneen daanu dañuy wootante ñoom ñooñu en ñooy bokk groupe. rab yooyu waaw te dañuy tànn ñoo ñuy dugg léeg-léeg ñoom ci classe yi la ñu ne su xelee ñooñu ne ah kii neex naa dugg de dugal kee ma dugg kii léeg-léeg sax dañuy gis rab bu mag boo xam ne mooy ne bu ndaw bi dugal kii force du ko yàqal kon ba tax na yooyu nag ñoom ñooñu nga xam dañoo am malade seen biir kër mën nañ dañuy soxla lii ña nga xam dañuy am ñiy daanu dem nga fu ne mën a goo ñëw ci man mais dem nga fu ne sottiwul oui ma amal parfum utal parfum bi nga xool essayé ko ba pare nga doog a ñëw ci man essayé ko loolu gis wax ma. kon oustaz mel ni rek dañ lay gërëmaat rek sant la ci disponibilité bi. nga xam ne saa bu ñu fi ñëwee moom waxtaan day neex lool. waaye dafa mel ni rek lu ñu jëloon ci waxtu jeex na oustaz tey yan conseil ak yan ndénkaan yi ngay joxe. Abdoulaye Salam conseil yi may njëkk a joxe mooy ñu delloo suñu xel ci suñu borom subhanahu wa taala ndax li may wax ni yëpp dama ci ñaan di faj ànd ak loolu yëpp nag yow miy jaam suñu borom moo na sax ngir nga di ko jaamu na nga ko bàyyi xel bu baax a baax te xam bés a ngi ñëw ala kulli xaal mu laaj la sa dund àdduna lu mu doonoon kattan gi mën a joxoon fi loo ko rappal xam-xam gi foo ko passé alal ji foo ko dépassé noo ko ak foo ko noo ko amee ba nga ko amee foo ko dugal noo ko ak foo ko il faut ñu laaj la ko kon mbokk yi nañ sëlal jëf yi te ragal yàlla tey dundee lu leew rawatina yéen ñooñu sëriñ yi nga xam ni da ngeen di dóorkatu marto yi di yàq der te xamu leen dara ndax gëstuwu leen ba xam mbir mi naka la te loolu doonul taalibeem doonoon sëriñam nañ ragal yàlla nañ tuubal suñu borom subhanahu wa taala nañ jaamu yàlla saxoo njàpp saa su ni bala ko di saraxee dooga nag sol suñu daal nag wut si ñaan suba nag moom day mën a jàppandal lool kon su ko defee itam noonu la ñuy nuyoo ko ziyaara waa Salam TV ak mboolem képp koo xam ne soppee Salam TV nga di ñaan mu doon télévision boo xam ne day matale ndax matt nag waaye matale la ñuy wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. jërëjëf oustaz jërë ngeen jëf mbokk yi bàyyi leen xel bu baax a baax ci li nga xamante ni moom la oustaz Abdoulaye wax ci gaam bi nga xamante ni moom ngeen jàkkaarloo ni bu leen tàyyi bu leen tàyyi rawatina nag ñoo xamante ne dem nañ fu ne ak bépp feebar boo mën a feebar fexeel nga déggante ak moom fexeel nga woo ko ci 77 112 16 27 boo wootee din la tegtal wax la fan ngay jaar beeg si moom wala sax bu dee sax lu jarul nga ñëw na fexe ba nga jot ci gaam bi nga xamante ni moom ngeen jàkkaar lool donc boy nu bi moom dégg naa ñu koy coow yaakaar na sax jeex na. macha allah jeex na daanaka fi des
li fi des taxatul mu demee noonu. jeex na takk fi duggee gis naa gars yi di yóbbu ci ay mbuus ak yooyu noonu. ay waaw noonu lay radagal tabarakallah. en tout cas ñu ngi lay jaajëfal di nuyuwaat ñëpp di nuyu soxna Soda Soda maa ngi koy nuyu. Soda Mbaal yàlla ngaaj. voilà di nuyu Badulo phénomène sama doomu ndey. Soda Mbaal yàlla ngaaj. Aliou Baye Fall. waaw champion. benn yoon Aliou Baye Fall. Aliou Baye Fall champion. moom mais sama rakk la jàmbaar la sa rakk la waaye jàmbaar la. sama xarit la. doomu gox gi la doomu dus nax la gis nañ taxawaayam ci dëkk bi nañ ko ñaanal bu baax a baax a baax a baax oustaz nañ ko ñaanal. kooku kooku émission la Aliou Baye Fall. non kooku émission la. waaw nañ ko ñaanal bu baax. émission la taxawaayam ci dëkk bi rafet na. émission la ci gox ga itam rafet na. waaw chaque jour matin midi soir ñu ngi gis ay taxawaayam ñu ngi dégg ay kàddoom aussi ay nit sax ñu ngi koy mere ndax lan fekk rek ci dëggam la nekk ndax moom du tricher. donc sama tout tànk la. voilà donc. ñoo ko yar. kon noonu la mën a mel. nii la def moom. deful nii de nii la def. noonu la mel. kon ñu tabarakallah asan xaaliqin. Abdoulaye Dione ñu ngi koy nuyu bu baax sa doomu ndey. waaw Abdoulaye Dione. voilà ba Abdoulaye Dione day daw da ñing. Baye Moussa Ngom. ñëpp day sànn. yàlla na la barkeel ya rabbi. jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum ñu ngi leen di joxaat dig daje rek beneen yoon incha allah rabbi jërë ngeen jëf.